xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD. kii di Doudou Wade di ak personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal di ancien président groupe parlementaire libéral démb moom moo jëloon propre responsabilité am dem daal di uyu ji ci biir sûreté urbaine ne même sax bu jotut akub convocation. kookee di Doudou Wade nag démb ci suba ginnaaw ba mu demee ci biir sûreté urbaine ci guddi gi lañ koy soog a daal di bàyyi mu dem daal di ñibbi waaye nag ñetti mbir moom moo sabab kookee di Doudou Wade ñu bàyyi ko démb mu mujjee dem daal di ñibbi. si li ni mel mbir mu si daal di jiitu moom mooy que ne kii di Doudou Wade mu toogoon daal di wax que ne Sénégalais yi dañoo war a daal di fippu amal coup d'état ngir daal di fiy jële ñu daal di nekk ci boppu réew mi kookee démb ginnaaw ba muy jàkkaarloog enquêteurs yu daal di nekk biir sûreté urbaine dafa daal di retirer propos yooyee daal di koy rëccu daal di xamal ñu ko doon déglu que ne njuumte la amaloon ginnaaw ba muy yëkkati kàddu yooyee ndax kàddu yooyee ay kàddu yu antidémocratique la du kàddu yu responsable te tamit baaxul ci akub réew. waaye tamit ginnaaw loolee ñaareelu mbir mi moom mooy que ne kii di Doudou Wade dafa mage lool moom ak suñu ñoom maam Abdoulaye Wade ñoo bokk même génération te loolee tamit moom moo nekkoon ñaareelu mbir mi nga xam ne moom moo sababoon kookee di Doudou Wade démb ginnaaw bañ koo dégloo ba noppi ci biir sûreté urbaine ñu bàyyi ko mu dem daal di ñibbi. ñetteelu mbir mi moom mooy que ne kookee di Doudou Wade magewul rek daal di ci yem waaye en plus dafa daal di am ay maladie maanaam dafa daal di feebar te feebaram boobee moom moo nekkoon ñetteelu élément bi nga xam ne moom moo sabab démb kookee di Doudou Wade ginnaaw bañ ko dégloo ba noppi ñu daal di koy may akub liberté mu dem daal di ñibbi. waaye tamit ba tey si li ni mel lu ci mot a jàpp rek moom mooy que ne dossier bi moo ngi en cours ba tey même bu fekkee ne kookee di Doudou Wade bàyyi nañ ko mu dem daal di ñibbi. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.